Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur la RFM 94 FM Dakar, Radio Futur Média, le meilleur de la musique sénégalaise à découvrir entre 9h et 12h, une promotion spéciale dédiée à la musique sénégalaise. L'événement, vous connaissez très bien, vous maîtrisez à 100%, l'événement, di déglu li nga xam ne moo gën a fes ci musique sénégalaise. Attention, di ko dooleel lu bare bari. Merci suñu rep Super Étoile dañ ko jagleel benn morceau bu doy waar. bés bi bésub jàmm ak lang la retrouvailles ak famille bi la bii bésu fet ñëpp di waaj góor ak jigéen ma ni pare leen bésub sañ sek mbégte la adduna yëpp daje fa ku la fa jiitu na ko fa fekk fexeel ba buñ la ko nettalee. Bolen pare na peace of love dundu happiness keje gisi man na mom na leen te ñu ànd liggéey bisu mbégte la ñu wax magal ndaw ñëpp daje fa African fête li dafa neex fexeel ba duñ la ko nettalee. yàq nañu sax te man mbubboo sa tur utilisation ndax nee nañu yow yaa jël tous les organisations de la journée mondiale de Bercy boogee di am ca France teg ko ci seen loxo ñu dirigé ko ñoo yor passeport yooyu yor billet yooyu yor passeport. téye ko moom sax moom kenn du ko mi ngi nii di ñëw xaaral léegi mu waala léegi mu sotti voilà il est d'arrivé. woote yàlla day gën bu nit tey moom lépp dina leer bu soobee yàlla ah teg ci dëkk lépp koo tugga woote yàlla ak bu nit maa koy waxal sama boppam bitti ci li ma lay wax sa intérêt billahi wuy ma ay laa wuy ma la ilaha illallah way yow biib daxa fu ma jóge yow billahi li ma lay wax c'est pour ton intérêt l'intérêt du Sénégal et l'intérêt international